Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi rawatina ñi bàyyi xel RTV Dakar dañuy dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay ak soxna Awa Diop dañ koy dooree classe mi ñëw ak ñun ci mbasum coronavirus mi maanaam ñi nga xam ne nii diwaanu Dakar am nañ fa juróom-ñeenti junni ci ay cas maanaam Dakar mooy diwaan boo xamante ne dafa mujjee sax doon cas quotidien daal di ñëw ci réunion CEDEAO ba léegi ñu doon amal démb Ouattara ak Condé ñi dañuy yóbbu ay takk der ngir ñu mën a régler daal boobu situation Macky Sall ba tey ci ñoom daan ni àndul benn yoon ci boobule coup ba tax na coup diplomatique bu mu def maanaam sowe diwaanu Mali ngir ay takk der yu mu dépêché ñu daal di dem gaaw a régler situation boobu. Soleil national ba tey des ci sommet chef d'état boobu CEDEAO amaloon démb di xam ne ni IBK dañu ko war a daal di joxaat ay ndomba tànkam. Libération ñëw ci tooke ba li nekk fa Ndakaaru di 30,050 tonnes yu nekk ca Ndakaaru ci nitrate ammonium dañoo war a gaaw a jëlee ko foofu bala ñoo andil benn jéey ñi xam ne ni aussi Dakar dem dikk daal bëri na ay bor fi ñu toll nii. L'observateur ba tey des ci coowal Mali lool di laaj ana naka le président taxawoo ci lile coow di président Macky Sall ba tey l'observateur ñëw ak ñun ci coowal Bati Plus lële fi amoon na jamono yi passé di xamle ni Bati Plus doyen des juges mu ngi koy topp bu baax ba sédd nañ ci ñaari immeuble maanaam hypothéqué nañu ñaari immeuble bu ñu pareewaat ci loolu ba tey ñu desaat ci l'observateur mi ñëw ci Serigne Mor Mbaye psychologue boobu di xamle ni dañoo war a bàyyi jeunes yi ñuy andi ci kaw nit ñi di leen xamal ni carrément ñoom ñooy yokk mbas mi la alors que loolu yëpp dara amu ci. ba tey ci coowal justice la ñuy des ak Les Échos mi ñëwaat ci Souleymane Teliko ak wax ji mu doon discussion bi ma seetkoon ak jëwriñ ji yoro wàllum yoon di ministre de la justice di xam ne ni dinañ ci am ay leeral bu yàggul dara. dañ koy ndar keppeek l'observateur mi ñëw ak ñun ci xale bu góor bi dóor jabaram maanaam daf ko laaj boppam moo bañ loolu lañu fa amoon ci ay xibaar ñu ngi leen di jaajëfal di leen wéy di abonné ci RTV Dakar jërë ngeen jëf.